ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana. bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonenteem ba seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jëkkër tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci mbir moo xam ne lu xew-xew jamono bari bari lu metti metti lu mu neex neex lum siiw siiw lu mat di bàyyi xel la ndax li mbokk mi doon fàttalante ci lenn ci li mu doon fàttalante léegi ku bàyyi xel bis bii ñu bëgg a waxtaane tuuti lu muy def lu nekk dana xool bu dee yoxoom ay yoxooma ko nar a jëf dana xool bu baax ba xam jar na ko wala jëru ko bu dee fu tànk di dem noona bu dee lu ay gët di xool noona ba cëri nit ki mat bokk yi bis boobu gannaaw bu turu sunu borom bi jàllee ci alxuraan moo ci ëpp ay tur wala bokk yi ci ëpp ay tur la bokk wooye na ko moom sunu borom subhanahu wa taala ci téeréem bi tur yu wóote tur yu bari nag ci nattub nit ñu jëkk ña moo tànk bu gudd daana tegtale ni ki jàmbar dëgg ngi nii ndax dëkk bu nekk jaloore yam fa def ak nañ ko fa wooye muy bis bi nga xam ne waroom xam-xam yi buñ daan jàngale ba agsi ca dañu ko fay jéggi jàll ba jamono ya ko ñañ koy jàngal di mën a dégg man koo ragal ci seeni jëf ak seeni wax muy bis boo xam ne fukki yëf ak yaar aju na ci waaye benn rek lañ ciy jël tey rekk gi nag tekki wut ni daa amul solo wala daa yées ay moroomam waaye day mel ne benn boobu ñu ci tànn moo tax bis ba jóg sax far ndax cib lim nangu nañ jiital li gën a bari wala ki ëpp solo ña ca topp ca muy diw ñoom wala nga mujje ko mujje ka ca ëpp solo jublu ca boo ko tuddee du tudd ak keneen fukk yëf yooyu ak jaar benn bu ca nekk jar na nit bañ a lekkati ba suur wala bañ a nelawati ba doyal ay nelaw sakkantumaag di dox ci yan yi bokk yi fukk yëf yi ak yaar ba ca jiitu balaa bis baa agsi nit ki day dee ba noppi lépp loo xam ne bala caa kenn dem jaar ci dee nag xam nañ ne du lu woyof du lu woyof lu diis la dee nag mooy lan mooy ruux gi na ci nit muy dem ak dikk di xàmme di ràññee saa bu tàggoo ak yaram bi yaram wa lañ naan ku dee la duutu mën dara duutu yëngal benn cër lu cay topp dee googu nag mën naa dee ci ëpp dëkk mën naa dee ci àll waaye bàmmeel la cay topp bàmmeel nag sëñ bu mag bi jàngale na ci ab téeréem ne jële ko ci njàngal mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne doonul kuñ suul rekk waaye ku ak ruuxam tàggoo aku yaramam laajkat yi danañ ko laaj bu ñu ko suulee ak bu ñu ko suulata ci yàpp kon foofee muy jaar ñu du ko tudde bàmmeel
bala moo dugg barsàq mooy fañ koy laaj rek moo tudd bàmmeel fa la nit di tàmbalee gis mbiram muy jag mu wóor ko ne day jëm kanam wala mu tàmbali faa gis ak jagati mu wóor ko ne kanam la jëm yàlla nañu ci yàlla musal waaye su dee amee bañ suul nit ki wala dee am na waaye suuluñu ko ay raba ko lekk wala daa lab jën yi lekk ko wala dafa lakk téewul xereñ ak suñu borom ak coobareem ak kattanam weesu na foofu ba cay topp mooy bu ñëpp deewee nag bis ba ñuy dajale moo ñetteel bi mooy ñaareelu jaaruwaay bi dee am na suul nañu waaje wala suul nañu ko bañ laaj ko lañ koy laaj ba rey ñëpp dajalewaat nag ci benn barab ci mel ni pénc ku ñu yee rek jurul muy laaj fu muy jëm xam na ko yàllaa ko mooñaale ak loola ba ñëpp daje fa loolu yomb naa xam ci bis bu màggal ñëwee walla yenn gàmmu yi foo dem daamar ya jëm ci dëkk ba nit ñi dañ fay xat-xat loo waaye bu ñëpp wàccee nag ku ne wutali barabam loolu la ñuy tudde dekki ku jàng alxuraan danga ca fekk ngeen war a gëm ne inna saata aatiyatun la rayba fiha wa anna allaha yab'athu man fi lqubur ba ca topp mooy dajale gëm ñuy dajale mel ni pénc fa la xew-xew bay amee xew-xew bi bëgg a waxtaane fa lay amee dajale nu fa kenn du ko walle doo laaj diw mukk ñun la ñëwul ndax xew-xew yi mooy joxe misaal nii xew-xew adduna yi gàmm la wala màggal la léeg-léeg ñu la diw daa am gàllankoor moo ko tey ñëw wala dafa tukki fekk ko fi waaye foofa koo laaj nga gis ko wala nga bañ ko gis waaye kenn du ko walle moom ñéppay ñëw moom la alquran di wax ne wattaqullaha wa alamu annakum ilayhi tuhsharun waaye ba ca topp mooy gëm ne fa la àjjana ak sawara nekk am na fa it fu am ndox mbalka wala dex wala daal nit di xame ndox mu bari fa mu am loolu it ma nga fa ndax bisub mar lay doon gannaaw fii ci àdduna lañ nekk def fi aw xew ñu naan ndox mi manqué na waxaale wuñ fu àdduna bépp daje nag ñi jiituñu ak ñu mujj waaye ndox moomee fexe ba naan ca jar na lu nekk moom la suñu borom di wax yonent bi naa ko inna a'taynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar góorgóorlu leen ba kenn ku nekk mën caa naan ndax ku ca naan dootu mar ku ca munta am toq ndox nag jërul mu yaakaar ndax ña cay naan ba man di àjjana la ñuy jëm dutuñu soxlawaat ndox yàlla nañu ci yàlla boole. aljanna nag moom it lu cay tax a dem nit jar na lu nekk saari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha wala wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin moo tax ab yaa xam nga ci alxuraan waaye sawara même jàkkaarloo leen nga xam ne ku demul fee fa ca des lay jëm yàlla nañu ci yàlla musal moom it suñu borom moo gën a bañ ku cay dem moo tax mu ne fa in lam tafaalu bu ngeen defa gutoon li leen fay yóbbu walan tafaalu bu leen ko def mukk fattaqu nnaar allati waquuduha annaasu walxijaaratu yàlla nañu ci yàlla musal waaye bi ma ci tànn tey mooy bis ba ñuy régler suñuy jëf lu waay jëfoon rek ñu ne la mi ngi nii al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat tey moom la zulma al yawm kenn ku ne lañu teg ci sa loxo xamal ne yaa ko moom mu gënal la wala mu bañ la gënal
te jërul sikk sàkk ndax lan inna allaha sari'ul xisaab du ci jëlante machine du ci jëlante bindukaay ak kaye waaye waa ji mooy taxaw di wax ba ñëpp dégg su boobaa ñu ne ko acca yow kay xam nga fi nga jëm su boobaa tànd amatul tàndatu déedéet nit ñi ku ne xam na fa muy jëm day daal di doxal rek wutali fa su ko defee nag ñu fab siraat teg ci kaw sawara ku ko jéggi dugg aljanna ku ko jéggi dugg sawara yàlla nañu ci yàlla musal foofu it faw aw nit ñi jaar fa ñoom ñëpp wa in minkum illa wariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya bis bi ma ci tànn nag muy bis bi ñuy régler suñuy mbir bu ñu demee ci alxuraan danañ ci fekk suñu boroom di wax ci làmmiñu Muusa naan Muusa ko waxoon ne qaala Muusa inni uztu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yuminu bi yawmi alxisaab yàlla nag ma musal ba bu ma fàtte mukk man ak ku ma déggal bis bi nga xam ne ci la yàlla di teg peesewukaay ya peesewukaay pot dana natt fii ci àdduna ay balaas di natt ay waaraam di natt waaye foofa nag yam àndal ak fa ñuy jaar ba bañ fay àgg bokk yi moom a tax bàyyi xel lool ndax yooyu ma wax yépp benn bu ci nekk ak fa ca na ca nit di jaare kenn ku nekk ak jëfam sëriñ bi bind na ci téere bu ñuy wax Mawaahibul Quddus ne soo gisee yawmul xisaab bari ay tur yam àndal la tax ñu di ko wax ci ay tiit ay njàqare ak i biir yoo xam ne day xëy ne wal bit te kenn foogeewu ko noonu asmaa'uha dakaraha du sha'ni kathiratan jiddan ala alqur'ani wa hiya dalilatun ala al ahwali wa shiddati al awjali wal ahwal nee na bisu kër la suñu borom teg peesewu kaayam ya ñiy xooli peesewu kaay jumtuwaay boobu su ko defee bu fekkee daa peesele lu bareem na gàññi gàññaaral mu dànkali romb gaa yi jaar siraat nu mu ko neexee wala sax du ko yëg dugg aljanna yàlla nañu ci yàlla boole fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya waaye bu dee keneen nit wet ga waajay jëm ci safaan ba lay jëm moom wa amma man xafat mawazinuhu fa ummuhu haawiya moom la sëriñ bi wax ne wa yadau almizan rabbuna alkarim li wazni amalin wa satruhu arum ku demee ni sëriñ bi bu demee bay ñaan yàlla naan yàlla nga ma suturaal ba ma diis la gan sakkantuma ak nun ñii ku ko xam danga ko ragal fa thiqalu almizani yudra bilfalaax wa xifatu almizani tudra biltalaax bu ko defee nit ñëpp taxaw nag dajee loo fa di xaar kenn ku nekk aw turam ñu natal ko jamono ba ñuy xaar nag kenn du laaj sa moroom noo sant nit ñi duñ ko tal amuñ ci soxla kenn du laaj néeg boo bokk wala askan boo bokk wala geñe koo bokk wala meen moo bokk wala diw sama xarita wala diw sama mbokk wala yusalu xamimun xamima kenn ku nekk naan nafsi nafsi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni waaye nag bokk na ci li ab jullit di jàpp gëm ko ci ne bu kenn nekk kenn mënulu fa dara kenn ndax bu kenn ku nekk naan nafsi nafsi sëñ bu mag bi bind na ne yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam yàlla may na ko mu jàkkaarloo ak sunu boroom ñun ñëpp ñu ne ci ginnaawam ku mu xool gisu la ci ginnaawam nag na seetaat moo xam la ko fa teew
nee na su boobaa danaan yàlla ummati ummati yashfau sayidu lwara fi l ummati fi baadiha yowma yaqulu ummati. shafaatu nabi moom la alquran di wax ne asa an yabaasaka rabbuka maqaman mahmuda maqaman mahmud. yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nee na bis bu yàlla tegee balaas yi di nattalaate ñi muy jëkk nattal ñett lañ. xeetu yonent bi lay jëkke tànnaat ci xeetu yonent bi ñetti xeet. ñett ña mooy boroom xam-xam. boroom xam-xam nag suñ ko tuddee bàyyiwuñ benn xam-xam benn desut benn rawati nag muy ab jullit ak lu mën a jàng. waaye boroom alal moo ca topp waaye shahid moo ca topp mooy koo xam ne daa jóg rek ne moom day xaraji fi sabilillah. ñett ñooñu kenn ku ci nekk yàlla dana ko taaj ci kanam nit ñi donte dana taaj ñeneen waaye ñett ñooñu la tuddagun lañ tuddagun. su ko defee boroom xam-xam bi yàlla daf koy woo ne ko wow yow day waxoon nañ ne ku bari xam-xam nga sa xam-xam boobu ndax xamoon nga ci li ma yónni woon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku ne ah kay leeroon na ci sama bopp nañ. mu ne ko loo ci jot a def mu ne ko ca laa doon liggéey guddeeg bëccëg. yàlla ne ko waxoo dëgg. malaayika yi feelu ko ne waaw waxul dëgg di waxul dëgg ji mel ni riirum yàmb ñëpp xam ko ñëpp dégg ko. yàlla ne ko yow kay diw boroom xam-xam la woon képp nga ca bëggoon amoon nga ko ci àdduna jeex na ameluñ la dara kon neel coow xam nga fa nga jëm ak lu may mën a xam nag. waaye bu dee ab jullit la moom xeetu yonent bi la ñuy jëkke te moom bokk na ci ñi ñuy jëkke moom teg ca boroom alal it yàlla dana ko laaj te lim koy laaj moo ko gën a xam waaye àtte nag moo laaj loolu. waaw yow day ñaagoon naa la ba musoo ñee kenn waaw walla déet mu ne axakay. mu ne ko waaw loo ci jot a def mu ne ko bokk yi xam nañ ne ñaagoon nga ma kenn ku ne gisoon na ca boppam. ñaareel bi it ñu dul ay bokkit daanaa leen mosal sama kem kàttan. yàlla ne ko yaa mën a wax muy dañ. malaayika yi feelu ko nam feeloo woon kële mu ne teg yàlla ne ko yow kay la nga jublu woon ca sa joxe googee mooy rek nit ñi ne ak a tabe ak mooy dog bu mi gàcce yi kese. Abu Hurayrata nee na ba ko yonent bi waxee wax ki shahid ki ñu jàppe shahid ci anam googu suñu boroom ne ko yow jublu woo ci woon ludul ñu ne ak a jàmbaare ci xare bi képp amoon nga ko ca waxoon nañ ko jeex na. nee na bi ko yonent bi agsee foofu dafa fab yoxoom yu tedd ya fëgg ko ci sama bëti woom yii fekk maa ngi sukk fi kanamam ne ma ñett ñii ñooy jëkk a yëg sawara ñépp ndax ñoo fay jiitu yàlla nañu ci yàlla musal. ñett ñooñu nag li leen ko teg mooy bu dee boroom xam-xam bi la bàyyiwu ci woon xel yawma yaqumul xisaab. bu dee boroom alal noonu bu doon ki nga xam ne dañ ko ne ñëwal rek toppal ci ñi mu topp ci ñoom it bàyyiwuñ ci woon xel ne yàlla dara du ko raw te al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. foofa wut seere yu bari jëru ko gannaaw cër nit ki day seere wa qalu li juludihim lima shahidtum alayna qalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay. la leen taxoon di def du dara lu ma njistal kese di njistal ba dugg ci daayira bu ñuy wax nifaaq ak naafeq ñu di leen awjee di leen tudde kataas ba bis ba xëy na jomm agsi ñu ne kot ne xojj jaaxal. su boobaa nag suñu boroom nee na buñ joxañ kenn ne moo ma tooñ ne moo ko tooñ
waaye nañ njëkk a joxoñ seen bopp te bu joxoñ ba teggi ko ci seen jëmm la zulma al yawm inna allaha sari'ul xisaab kon yawma yaqumul xisaab bis ba yàlla di teewal ñépp kenn du ko walle ak ku mën a doon luñ ko wóolu wóolu ay waxam moom waxi suñu borom moo koy gën a dëgër te sëriñ bii nga xam ne moom la doon jàng mbindam léegi waxoon na ne fu waay dégg teraanga joo xam ne liggéey yóbbuwu ko fa na jëm foofu man awma jooge teraanga te moo ne siiw na loolu de ñu naan nee na seen teraanga ajuma ko ci seenub liggéey seenug dem aljanna ajuma ko seenug jaamu yàlla loolu dara wéru ci ndax bu demee ba naan yàlla nag ma sutural bisub keroog kenn ku nekk lu mu xam moo la koy gën a ragal fuuf nee na woon it ku xam fu ñuy duggee aljanna ëllëg su dee su fa jaamoo yàlla wuti leen ko mën aw ma kon boog bis boo xam ne dangay gis ko ne gu xëy jekk-jekk rek ba jaaw weex tàll ak ba jaaw kum dal adduna dañu naan ko da ngaa bari jafe-jafe waaye foofa gone gu ndaw dana fa ba jaaw weex tàll gën a weex maamam sax nga gis jigéen juy nàmpal doom ja di xaru taataar di jooy ba taataar di kat di mel ni ku kiris te du ko tal kenn wasinam jotagut ndax tiitaange nga gis ñuy kat di mel ni ñu màndi te dara jotu leen loolu alxuraan la yawma tadhalu kullu murdaatin amma ardaat wa tadau kullu dati xamlin xamlaha wa tara nnaasi sukara wa ma hum bi sukara kon boobu suñuy jëf ak suñuy wax nañ ci bàyyi xel dee moom ñépp a ko gëm yawmal xisaab nag man mosuma faa dem waaye yàlla mi xam lépp fekk ko bind ko teg ko fa gis ko nii ñuy gisee lu nekk sa biir nekk moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jàngale ko ne ku faatu yàlla dana ko dekkal bis boole leen ñoom ñëpp ci mën li pénc taxawal ay peesewukaay kenn ku nekk mu peesal la nga doon def loo sa gis nag bu mu la jaaxal yawa moom la wolof daan wax ne samaam bul ko gëj a gis mukk ba defee ne sax na ay bëñ yàlla ba la mu wax ba mu ko waxee ba fi mu nekk loolu rek mooy wéy te ñi gëm yàlla ñépp lu yàlla def da leen di neex duñ ko muñ am na ku ñëw ci suñu mag bi ne ko barab sangam la bokk bëgg na di ko siyaare si waaye lam fa mu bokk tax du fi ñëw mu ne ko fa nga bokk lu mu ne ko pas-pas la mu ne ko lim fas lu mu ne yàlla kenn la mu ne ko mag moom fa daje mu ne ko ay wax la itam de mu ne ko lu muy wax mu ne la ilaha illallah muhammadun rasulullah mu ne ko ñoo fa daje mu ne ko ay jëf la itam mu ne ko lu muy def arkaan yi nga xam ne ay jëf la yépp bu mu ci wax mu ne ko maa ngi moom fa daje mu dellu si pas-pas yi gëm na ne bis penc dana am ak yam àndal yépp gëm na amok malaayika yi gëm na téere yi ñuy wax ci alxuraan yépp alxuraan la ci jot a gis mën naa gis injil ak injil waaye yam gisut yépp dëgg la ñim dégg ñun yàllaa leen yónni yépp dëgg lañ moo xam ne anbiya ak i mursaloon waaye ba agsi ci lu mu wax mu ne ko ñoo fa daje ci gëm gi ba agsi ci lu yàlla dogal da koy muñ sëriñ bi ne ko foofu nag wute naa fa ak moom ba faw man lu yàlla dogal daf may neex kon boobu bis bu yàlla peeseelee aw nit ñuy dem nga xam seeni tur xam seeni sant ñu jëm feneen bu mu la jaaxal luy neex sëriñ bi la ndax yàllaa ko dogal moo dogal ñuy dem fee ak ñuy dem fee ku dem fee dalaa da koo sopp fekk na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kum neex dem aljana ba mu des ku bañ ñu ne ku bañ kum doon mu ne ku wéew ci sama digal yi ma yàlla digal ma digle ko yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp te mosuñu seytaan nekk fakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina ya rabbana ya rabbana ya rabbana